bés juróom benn woyof gu dëggu. am na bés ñaari nit dem ca këru yàlla ga di ñaan kenn ki kilifa diine la ci des juutikat kilifa diine baa ngi taxawoon di ñaan yàlla naan yow yàlla maa ngi lay sant ci li ma meloon ni ñeneen ñi sàcc di def lu jubadi tey njaaloo ni nu mel ñoom ñépp maa ngi lay sant ci li ma meloon ni juutikat bii damay woor ñaari yoon ay bés bu nekk te di joxe asaka ci lépp lu ma am waaye juutikat ba moom ma nga taxaw fu sori te bëggul sax si gi xool ma ngay fëgg dënd ba naan yow yàlla yërëm ma man mii bàkkaarkat waaye ci dëgg maa ngi leen koy wax nit kooku ba muy ñibbi këram moom lay yàlla àtte ni ku jub waaye du kilifa ak diine ba ndaxte képp ku yëkkatiku des na la suufeel te ku suufeelu ñu yëkkati la. ci lan lay sukkandiku ngir yàlla nangu ma? woyof gu dëggu nan la war a mel? wan doxalin laa soxla ngir soppeeku?